Yo, I don't know how to do it. I'm in 2017. Yo, kabin nata yin jininga la fon business la ko ente la fa sagi business wala on kera sa ko don business on din kesa nden ka mo len di maybe 3-4 months na wafu na profit o se don yo because na jela ko business o ay ko na ba kale ni man karan kan si ko nyaa man na faati le man da fendi na fon din kaw me chole na fa yo nde alhamdulillah business o ay na fa ba kale 2015 we wanna try lawol de bakwe yi Libya mi arta Gambia o joku de metia before mi ne ya Libya ko mi telo mi jangi metia ha mi wawi tay ni acci mi arta Gambia mo joku de golea na fa horo na fa mi amo mi wora encourage youth ji ni homo ananta ala yi ba ko ati wata atu jodoro dalal ni joka golle ma dem wala joka business ma do ma eti ñu ni gëna wé 2019 so muntona possible 2020 ci la ñëp ci Gambia so way di ma ñëp ci Gambia taw ne ko may tok may gor gol bu baax ba ko mëna dess ma bobu dimbe la ci ma wajuri so ma ñu Gambia ma do tuñu ci ma ne ko suma duggé ci business yalla dina ma ci dimbalé ci la duggé ci business di ko manage easy easy so am na suma shop so so bi ñu ko ñay façon shop so fofu la ne ga ni so fu ne ga ni dama lay mëna jaay ay t-shirt ay mbuba xamba ay tube tek ci tamit ay dala et ben ciara sama ko le mëna jaay so lu ma wone youtube dal ne ko ne kam dem na baawé ñew na duma def dara so lolu taw nek dem bu goor fo na nga def tay rek xamba nga liggéey moy yépp ah do mbakk da la ka fa ni ko incroy isa ka da yéme ci oniki ni man kara no ci business o keno ye fa na fa ci wu la fa na fa no ci la sama fa ni fa na taw do no ñaanu wala baraka baake fa ni ko la na kara na me ci o kara ku ma ra ko ko no baake mo ko na ci wona na fa te la